ak mom mu deglu len ngien wax ak mom mu deglu len ngien dem mu bind la mu wara bind ngien dem mu bind la mu wara bind yone ko kilifam mu ag ci president de la republique mu ag ci president de la republique Mansour Faye bi Mansour Faye bi di maire de Kibi di maire de Kibi ministre de l'assainissement ministre de l'assainissement lu len wok khourina ko lu len wok khourina ko bu ngeen amé banex amna ko su ngeen amé nakar amna ko ki dafa daj pont ba ca dig ba ki ñew seussal ko Mansour ñew daj mu seuss président de la république ni ki ne président de la république ni ki gouverneur waxantena ak Mansour waxantena ak Mansour yone dafa am ci aduna bi yeb yone dafa am ci aduna bi yeb borom gal gogou ñun fi ñuy waxe duñu tuddu nationalité ñun fi ñuy waxe duñu tuddu nationalité ndax Sénégal dafa am politique de diplomatie ndax Sénégal dafa am politique de diplomatie mondiale te bëggunu lu yaq ci digënté ben réew ak suñu réew te bëggunu lu yaq ci digënté ben réew ak suñu réew way yeen xam ngeen ki may wax way yeen xam ngeen bu baax mom ki may wax ndax yeen yeena ko signé won président dañ ko top président nak nenañ dañ ko top duñu ko bal duñu ko bal duñu ko ray duñu ko ray duñu ko neexal duñu ko neexal até bor fay ndax até bor fay amna fuñ ko mën joyé té amna fuñ ko mëna joyé fuñ ko mën doxé ak fuñ ko mën doxé ci biir aduna bi ci biir aduna bi alal téggu sen lox ba sen alal téggu ci sen lox wayé nak néna muni problème bi ngeen am problème bi ngeen am du problème nappu katu gendar du problème nappu katu gendar ak gouvernement Sénégal du problème nappu katu gendar du problème nappu katu gendar ak administration bi Ibrahima Sakho Djité ak préfet Aliou Badara Sakho ak administration bi préfet Djité Sakho ak gouverneur du itam problème bu wa gendar am du itam problème bu wa gendar am ak Mansour Faye mi maire ndar ak conseil municipal ak Mansour Faye mi di maire ndar ak conseil municipal bi waye ndey gi cheikh waye ndey gi cheikh président de la république néna ki néna ki ndiakhana lay teudde ndiakhana lay teudde rousna man Macky Sall mom rousna mom président Macky Sall leader domou gendar yi leader domou gendar yi ñu and ak yar ñu and ak yar tay tay dal dal gem yalla gem yalla nangu kilifa nangu kilifa ci gouverneur ñew ci gouverneur ak mom wax ak mom mu bind Mansour Diop Mansour Diop mu demoy len mu demoy len tankhamu len wala mu tankhamu len bokku duma ko ah nen nak président de la république nen lolu bu ko defé nak ah war ngeen sét ak ay biram nen du meuna tabaski te ñom duma len dimbali ci limam te ñom du len dimbali ci limu am suma amone ay milliards nen bu amone ay milliards dama ka cey def def ko ci def waye kuy maye waye kuy maye da ngay maye la nga mom da ngay maye li nga mom ca la nga mom ca la nga mom set la nga ci meuna maye set la nga ci meuna maye ndax la ca def nga mën ci tet nga mën ci tet motax motax bi Mansour Faye demé wax ak mom motax bi Mansour Faye demé wax ak président mu set fa katan gi tollu mu set fi nga xamanteni fa la katan gi tollu bëgg it léral seen xel ni du bor ci seen digënté bëgg it léral seen xel ni du bor ci seen digënté ak mom waye da fay dimbali njabotam waye nak da fay dimbali njabotam mu yëkëti limu mën mu yëkëti limu mën kilifa yi fi taxaw dañ ko waxal seen bop néna kilifa yi fi taxaw dañ ko waxal seen bop ku nek ku nek dañ la jox 20,000 dañ la jox 100,000 francs néna da fay nek 20,000,000 ak djourom ak djourom li li jar nañu gëreum Mansour Faye ni néna li nak jar nañu gëreum Cheikh Mansour Faye oui oui gay na for na for néna ngeen ñaanal ko yalla ñaan